bismillah kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy masalikul jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci tasawuf di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam di ko taskiya di ko orienté ci digganteem ak boroom subhaanahu wa taala bind bi ñu romb ñu ngi jeexale woon ci fi sëriñ bi doon waxee lan moo gën ci xeeti jëf yi tey nag mu tàmbalee ci leeral tam lan moo gën a bon ci mboolem xeeti mooy yàlla yi mu ne waaqabahul isyaani maa qassaahu taqsiyatan wa taatan ansaahu wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi wax na dëgg mu ne waaqabahul isyaani mooy gi gën a bon ci xeeti mooy yàlla yi maa mooy goo xam ne qassaahu wowal na ab xolam taqsiyatan ak wowal wa ansaahu te di ko fàttiloo taatan ak topp yàlla nee na mboolem xeeti mooy yàlla yi daal mooy goo xam ne day wowal xolu doomu aadama moo ci gën a bon mooy goo xam ne day wowal xolu nit moo gën a bon ci mboolem xeeti mooy yàlla yi te di ko fàttiloo topp boroom subhaanahu wa taala kon loolu mat a bàyyi xel la bokk na ci mooy yàlla yi nga xam ne nag dafa jëm ci xol direct di ko taqale ko tilimal mooy xool loo xam ne yàlla xoolloowu la ko lu dëpp wuta ngërëmal yàlla la ba noppi nga di ko xool maanaam xool daal loo xam ne lu araam la wala nga nekk di ko dégg wala nga nekk di ci wax ndax ñetti bunt yooyu dañoo ubbi ko ci xol direct sa làmmiñ li ngay wax ak li ngay dégg ak li ngay gis bunt yu ubbi ko ci xol la yoo xam ne ñu yóbbul ko mbalit yomb na lool te xol bu woowee rek lu bari dootu mën a dugg ci doomu aadama ci mbaax kon nee na mooy yàlla yi gën a bon ci mooy yàlla yi mooy guy wowal xol ci la bokk te di ko fàttaloo borom mu jàll waxit li gën ci zikkar wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi wa afdalu dikri li gën ci zikkar nee na kitaabullahi mooy téere bi yàlla bi maa tadabburin ànd ak settantal wal intibaahi ak yeewu mooy am ci xam nee na li gën ci zikkar mooy alquran mooy ruugu màgg gu kawe gi nga xam ne ci la lépp jàpp mooy li nga xam ne soo ci téye ngi ci lépp ndax laa neen lit mën a yor ci lu baax rek su boobaa loola mi ngi ci biir li nga yor te itam lenn rek lay doon ci li nga yor ab xaaj rek lay doon ci li nga yor yow mi nga xam ne da ngaa téye ci alquran xamal ne téye nga ci lépp te lu keneen mën a téye ku dul yow rek la mu téye mi ngi ci biir li nga téye ba noppi nga yor leneen yow lu dul loola moo tax ma ne kon afdalu zikar li gën ci zikar rek kitaabullahi mooy téere bi yàlla bi waaye nag maa tadabburin ànd nga ci jéem di settantal ngir xam li ci sa borom di wax yow lan la wala intibaayi ak di ci jéem ak muy yeewu mooy xam maanaay waaye nag du tee nag loo ko ñàkk xamit du tee nga jàng rek ndax soru moom dana ko xam soru dana xam li ci biir alquran doonte yow xamoo ko moo tax moom xam gi dana la dimbali am yeneen njariñ yu mu làmba waaye ñàkk xam gi du tee mu am njariñ ci yow wa ayatun waxidatun tudabbirat fiha tafuuqu xatmatan minhu xalat wa ayatun benn aaya rek wa ayatun ab aaya waxidatun buy benn rek tudabbirat boo xam ne dañu ko settantal fiha ci alquran tafuuqu dana kawe xatmatan mooy kaamil bu ñu jàng baqara ba naasi boo xam ne xalat wiit na minhu ci seetantal ne ne ki nga xam ne waroon naa mën a jàng alxuraan seetantal ko xam la ci suñu borom di wax te defu ko mu rabat ko rek takk noonu jàng ko baqara ba naasi te seetantalu ci lenn ne ne benn aaya bu mu jëloon te seetantal ko rek moo gënoon kaamil boobu mu jàng ba mu jeex te seetantalu ko loolu nag bu koy wax dafa jamtal ci ki ko mën a seetantal xam ko ki nga xam ne boo ko seetantaloon taxaw xool xam la ci suñu borom di wax te defu ko kooku lay wax ne jàng kaamil ga jàng nga ma ko jàng ba mu jeex baqara ak naas yi mu jàngoon benn aaya ba mu seetantal moo ëppoon doole ci moom waaye li nga waxoon léegi bu fekkee ki nga xam ne moom bu ko yéemee di seetantali du tax mu xam ko ndax xamu ko boo moom day jàng rek te xam ne ruuxam xam na ko ay lim jibli ci loolu mooy bi mushafin moo xam ci bi salaatin moo xam ci julli la nee na njàngum alxuraan nag nee na moo xam da ngay julli di ko jàng ci julli ga aw bi mushafin wala da ngaa toog yorub kaamil di jàng sama boobu yëkkatiku na moo tax ma ne ay bi salaatin aw bi mushafin sama wal jahru xaysu min riyan wa salima
xaysu min riyan salima daa ba wax ne maanaam nga nekk ci julli di ci jàng alquran ak nga yor kaamil di jàng ñooyam ci loolu daane wal jahru béral gi nag di jàng alquran te di ko jàng ca kaw nee na moom baax na waaye nag xaysu salima fu mu fi mucc min riyan ci ngistal dee koo xam ne dëgër na ci li muy def ngistal taxul muy def jàng ci kaw ak jàng ci suuf ñooyam ci moom soit jàng mi jàng alquran mu xaw a yëkkati kàddoom ba ay noppam di ko dégg bu baax ki mu dendal di ko dégg neen loolu baax na wan naflu naafile it fil bayti ci néeg laxoo ñeel na ko fadlul ngëneel shahirul li siiw ay dan ba tey wa bil layli rawatina ca guddi ga wa jaw fii ak biir guddi ga mooy al axira mooy xaaj bu mujj ba day def ni jëf moom lu mu gën a nëbb rek gën a ñoŋ gën a mucc ci ak yàqu moo tax ne naafile sax da nga defe ko ci sa biir kër wala ci sa biir néeg nee na am na nga ne lu siiw a siiw ca la nga xam ne da nga ko defee ci jàkka ji ñëpp am ciw yoon loo gën a nëbb rek mu gën a ñëw tiwul nag yow mi nga xam ne ni ma ko waxee woon léegi mucc ngi ci ngistal loo def yàlla tax la nga def ci sa biir kër rek la nga def ci sa biir kër rek la nga def ci jàkka ja daanaka ñoo yem ci yow ndax xàmme woo leen waaye dafa tolloog ki eggagul foofu ci pas-pas ak def ngir yàlla defee la muy def ci biir këram daa gën a mën a ñoŋal jëfam moo tax ma ne ngëneel lu yaatu lu siiw am na ci naafile nga defee ko sa biir kër wa naflu fil bayti lahu fadlun shahir ndax dana tax mu gën a ñoŋ ay dan ba tey daane la ngay def ci bëccëg it la ngay def ci guddi taamu nañ ko ci maanaam jëfi bëccëg yi jëfi guddi yi ëpp na ko doole moo tax ne wa bil layli ak ci guddi gi ngay naafile ci guddi nee na lu am doole la ndax dafa tolloog guddi day fekk yaram sonn jëm ci taayel ak noppaloog noofalaay foofu nag nga gëdd dem ci sa borom day rëy ci yàlla lool te tajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum ne loolu day am solo lool te yiwam dafay mën a bari ndax xam li nga def ci bëccëg sax baax na waaye booba fekk na la ci cawarte goo xam ne lu ne mën nga ko waaye nag fi nga demee ba mu guddi sa yaram laaj noppalu ndax coono bu mu daj ci bëccëg gi te teewul nga gëdd dem ci yàlla loolu dafa rëy moo tax ma ne ma bir léegi ci guddi ga wa jaw fii ak biir guddi ga al axirata mooy xaaj bu mujj ba nee na guddi gi itam lu mu gën a guddi rek daal di ëpp doole lu mu gën a jege fajar te fekk fajar jotugul rek booba la ëppati doole ndax booba la yaram gën a sonn booba la yaram gën a taayal foo ko fekkee ci fa mu sonne ba mu taayal delloo ko ci yàlla rek foofa it la ëpp doole mu ne kon faslun mu ne wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayatan faqat li yamaloo saalihatan tanfaahum in xafaloo wax na dëgg sëñ bi wax na fii lu am solo ñu ngi wax ne ñi nga xam ne dañoo faatu ba nekk ci seeni bàmmeel boo leen fëggoon tey laaj leen la ñu gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna wa arxabul asyaa yi la gën a xemmi mu ci mbir yi lil am waati ñeel ñi nga xam ne dañoo faatu raddun mooy ak dellu ila dunya jëm àddina mahal xayaati ànd ak dund walaw suwayatan doonte sax as ndiir rek la faqat dong li amaloo ngir ñu mën a jëf saalihatan jëf ji yiw tanfaahum jëj dina leen jariñ in xafaloo ndem dellu nañ nee na mboolem ñi faatu ba nekk ci seen bàmmeel day boo leen fëggoon laaj leen seen itti yëpp mooy bëggoon a mën a dellusiwaat àddina ndax dañoo dem ba noppi door a xam li xew te lii muy wax kat ña texee di dong taxul muy wax ña war a texeek ña texee di ñëpp tax muy wax ndax kenn ku ne rek ba nga faatoo rëccu nga daal ngay wax ne bu ma xamoon ne nii li mbir yi demee dëgg-dëgg day kon gënoon a farlu kon day sama dund gépp rek ma jeexaloon ko ci jaamu yàlla ak sa baal yàlla mbootam ñi dem barsàq rek nee na xeeb nañ lañ jot a jëf ba seen itti jëpp rek mooy dil siwaatoon adduna ba mën a jeexal seen dund gépp ci jaamu yàlla ak sa baal yàlla daane walaw suwayatan doon te as ndiir la sax xeebuñ ko faqat donc li amaloon ngir ñu mën cee jëf saalihatan jëf ji yiw yoo xam ne tanfaahum dana leen jëriñ in xafaloo njëm dellu nañ kon nag yow mi fi des di dund loolu war na laa yee ginnaaw ña dem ñëpp del si lañ bëgg te doywun del si gi lu dul temps buñ fi mën a gañewaat ci wàllu yàlla kon yow mi fi nekk te demagoo ku war a farlu la waaye du jamono ba nekk nit ñi seenu nelaw moo leen yóbbu ci loolu
li yent bi ne woon annaasu niyaamun wa isaa maatu ay xasu nit ci lañuy nelaw moo tax nit ñi ciy nelaw lañ nekk waaye mu ne ku dee rek yeew fi ne man ngaa xëy suba daal di sën mu toog defe ne yeew nga te fekk yeewoogo yaa ngi ci yeneen nelaw yoo xam ne du nelaw yu bët yaa ngi ci yeneen nelaw yoo xam ne ñàkk xam ne adduna bii nga nekk day jeex te des na tuuti da nga fiy jóg te da ngaa jëm faneen aajoo fa leneen te loola nga war ko wute fii nga ñàkk koo xam nag ba nekk ci yeneen yi ñàkk solo loolu mooy ay nelaw dëgg-dëgg waaye ku faatu rek daal di yeewu nag daal di xam ne nag dundam gépp sànq na ko mënoon na koo jeexal ci yàlla moo tax mu ne ñi jot a dem ñëpp rek seen yitte mooy dellusiwaat àdduna ngir jëf fi jëf ji baax joo xam ne bindelloo mu jëriñ leen mu ne kon nag saxta ni man na nga màng baaqi umrin la des ci dund addama daa loo xam ne wéy na bi xayri taaxatin ci loolu ak topp yàlla wan xadd te nga buur mooy nga jóg doole lil xayri jëm ci wiiw sëriñ bi ne kon nag yow mi fi des di dund te faatogoo màngal li des ci sa dund gi nga xam ne lu ci bari jàll na te jàllale woo ko ci topp yàlla cim nooflaay rek nga ko doon def amaana sax muy ak mooy kon nee na teel la màng nag li la dese nag nga buuru jëm ci lu baax saxta ni mën na baaqi umrin qad mada bi xayri taaxatin walil xayrin hada saxta ni mën a màngal baaqi umrin li des ci dund qad mada goo xam ne wéy na bi xayri taaxatin ci lu ak topp yàlla war na xëttee nga buuru lil xayri jëm ci wiiw qabla fawaati yi njëkk ak faatam mooy njëkk mu di la faat wala tax ful bul sàggan abadan faaw xanil muraati walis ak sàmmonteeg li baatinil jasad ñeel biir yaram wi muy xol sëriñ bi nee na wala tax ful abat bul sàggan mukk xaf la mooy ñàkk paal mooy yëgadi sàggan ba say bis di la rëcc di dem trifoo ci la nga ca war a def xanil muraati walis ngay sàmmonteeg li baatinil jasad ñeel sab xol biir yaram wi lim jublu rek mooy sa xol da ngay sàmmonteeg sa xol di ko nemmiku bu baax di bett sa xel di bett sa xol jamono bu nekk ngay jéem di laabal sa xol loo ci fekk ci ay bëgg-bëgg yu dëppuute ngërëmal yàlla nga rocc ko sànni loo ci fekk ci jikko yu ñaaw nga koy jéem di fóot ci sa bopp bañ a bàyyi noonu rek sa bopp te loolu nga góorgóorlu ci bu baax wakkul na nga nekk oxay yow sama mbokk mu ne wakkul na nga nekk oxay yow sama mbokk daabital xawaasi di way takk say yëg-yëg fii kulli waxtin ci wépp waxtu xaafidal anfaasi ngay ji wattu say nokki wax na lu am solo nee na jamono bu nekk na nga jéem di takk say yëg-yëg muy xawaas yi nga xam ne mu ñoo nekk ci yow nga xam ne ñooy cër yi nga xam ne ñooy yëg nee na jamono bu nekk di leen bàyyi xel te di leen téye daabital xawaas li ñuy wax xawaasul xams lu mel ne bët ci la bokk ndax mooy xool ñaareel mooy nopp ndax mooy dégg nga xam ne li ngay nokki ci sa bakkan ci la bokk boo xoolee kon li ngay xool ci sa bët ak li nga xam ne yaa ngi koy dégg ci say nopp ak li nga xam ne da nga ko nokki ci sa bakkan di ko fontu di xam lu mu xeeñ ak li nga xam ne sa yaram ci boppam da nga ko ciy laal di ko yëg ak li nga xam ne yow yaa ngi koy wax yooyu mooy juróom yi nga xam ne mooy xawaas yi mooy organes yi nekk ci doomu aadama nga xam ne leen lu ci nekk am na lu mën a jaare ci moom jàll ci biir di ngay xool ci say bët ci ngay ràññee xool li nga xam li nga xool dafa weex wala dafa ñuul dafa taaru wala dafa ñaaw lu mu doon rek ci sa bët ndax wala lu dagal la wala lu araam la wala luy def leer ci yow la wala luy indi lëndëm ci yow la yooyu yëpp ci sa bët daf ciy am li ngay diglu ci say nopp itam léeg-léeg mu nekk loo xam ne luy indi leer la mën naa nekk itam ab safaan luy indi lëndëm ci yow kon nopp am na yëg-yëg li nga diglu itam ci lay neexe ci yow baa mu naqari ci ngay ràññee itam xam li nga digg lan la kon ci sa bakkanit loolu nga ciy fontu moom it da ngay xam li la xeeñ nga xeeñtu daal di xam ne lii xet gu neex la wala xet gu naqari la li ngay wax ci sa làmmiñ tam moom it ci jeexital ci xol ci la bokk toujours nit ki li muy wax rek ñaare day faral di jeexital ci moom nga boole ko nag sa jëmmi cër yëpp boo ko boolee li nga xam ne day am yëg-yëg buñ la kaataa mu metti soo laalee dara mën caa yëg bànneex ga wala nga mën caa yëg naqar juróomi cër yooyu
moom la ñu woowee xawaas yi nga xam ne da nga leen a war a téye ba jëme leen ci li neex yàlla dëddal leen la nga xam ne neexul suñu borom subhanahu wa taala su ko bëggee baam rek ngeen nga xam ko mooy nga wax ne mooy bët yi ak nopp yi ak bakkan bi ak gémmiñ gi ñeent yooyu tàqali ko la nga xam ne nag jëmmi cër yi ci des yëpp sa yaram loolu moo ko def muy juróom nee na nga takk leen fii kulli waqtin ci wépp waxtu rek xaafidal anfaas te ngay aji wattu say nokki mooy sa dund gi nga di ko sàmm bañ koo yàq ci lu neexut yàlla te nga tàmbalee ko ci sàmm say nokki ba nokki gooy nokki rek nga fexe ba nokki ko ci lu neex yàlla bañ koo nokki ci lu naqare yàlla moo tax sëriñ bi wax ne li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali wax na dëgg te it yumkinu an yashtariya al kanza biha laa yatanaha xayruhu fantabiha nee na li anna kulla nafasin ngir ndekk gépp nokki goo xam ne nokkeef na ko rek min rajulin mu bàyyi ko ci waay dafa mel ne jawharatun ab jawhar la làmb lu seer la loo xam ne nafisatun lu am valeur la lam tanjali loo xam ne wuññikuwul sëriñ bi nee na ak nokki ci boppam daa foor ba mel ne or ba gën a seer wala jamaa ba gën a seer nga xam ne yumkinu dana jàppandi ci nit ki ay yastare ci mu jënd bihaa ci alkanza koom moo xam ne laa yatanaahaa du jeex xayruhu aw yiwam fanta biha na nga yeewu loolu yow mën naa dégg nokki gu ne rek dafa mel ni gànjar ga gën a seer nga xam ne mën nga ci jënd yiw woo xam ne du jeex loolu mooy lan tey mën ngaa ne man kat maa ngi bëgg a nokki waaye sama nokki gi may bëgg a nokki tey dama ko bëgg a nokki ci baatub laa ilaha illa allah su ma xëccee sama nokki daal muy wàcc maa ngi bëgg baatub laa ilaha illa mooy wàccee sama nokki subaa dañuy gis ne sa noyyi googu muy nokki googu jënd nga ko yiwudul jeex mukk muy baatub laa ilaha illa allah boobu moo gën nga nokki ci naan Samba ak Demba ci loomul benn njariñ rawatina sax nga nokki ko nag ci wax joo xam ne wala jëf joo xam ne lu dëppoo ak ngërëmal yàlla la kon nee na sàmm sa dund ba doo ko sànq yaa ngi koy tàmbalee ci sàmm say nokki ñu ngi mel ne nga naan sàmm sa temps bi ba du yàqu yaa ngi koy tàmbalee ci sàmm ko ci par seconde waaw ñëw ci par minute ñëw ci par heure kon nee na nokk yi rek ci nga war a tàmbalee sàmm sa dund gi ba doo ci neenal dara te xam ne nokki gu ne rek mënoon nga caa jënd yiw woo xam ne du jeex mukk ixlaau abdin wéyaleeg jaam bi nafason ak nokki mintaa ci topp yàlla nee na jaam bi sàggan ba wéyale ak nokki mu jàll ci lu dul ak topp yàlla neen loo rek yooyu jibu day waral xasaratan perte nga loxo ñeen ko fi saate ci bis penc ci ëllëg yowmal xiyaam neen nokki jàll rek nokki woo ko ci topp yàlla rek neen loo rek pertement lay war a ëllëg ndax espace vide la boo xam ne mënoon nga caa remplir aw yiw te defoo ko daal ni amma isa ax lay taxaar ndaal neem da nga ko wéyale nag fii maasiyat fil maasiyati ci ak mooy amaa nag bu fekkee nag moom da ngaa far sàggan ba nokki ko sax nga nokki ko ci mooy yàlla kon moom fa zaaka loolu xusraanun ak perte la mu bii noonu gu bir fadri na nga xam nee na suwaa moom perte ngi noonu goo xam ne kenn na tabliwu ko kon wa amir na ngay dundal al awqaata waxtu yi bin nawaafile ci ay naafile baadal faraidi ci ginnaaw farata yi bilaa tafaaxul bilaa taxaaful ci lu dul ngay sàggan kon neen na nga góorgóorlu ba di dundal sa waxtu ci ba farata yi jàllee bañ a sàggan te xam ne ak dund temps bi nga am ci kaw suuf lu seer la lu jafe la itam àdduna danga fee nekk rek ñaan dimanche ji jàll ak altine ji jàll ak man at mii jàll ak at mii di ñëw ak ka defe ne mbir yi day lenn te fekk du lenn bis bu xasa ñëw xamal ne mësagutoon a ñëw te bim jàllee dootu mës a ñëw mukk ci àddina bis boo xam ne la nga ca war a def defoo ko ci rek perte nga ko du bis buy delsi bis ba delsi beneen bis la boo xam ne bu wees tàq la buy door a ñëw te bu jàllee moom it dootu ñëw te bis bu ci nekk loo ci defut ba mu jàll ñàkk nga ko perte nga ko waaw fi ne dab dabaatal amul dañ koy wax rek la la rawoon fee naa ko fay fii loolu waxin rek la ndax lépp lu la rawoon ci bis ba nga ne da nga koy fay tey dañuy gis ne mboolem li nga jëf tey mënoon nga koo jëf tey ba noppi bis bee nga jëfoon ci la nga ci war a jëf kon daanaka bis sax mënut a fay bis kon sa dund sàmm ko bu baax xam ne lu seer la ay minute nga fi am
ak i waxtu ak i heure ak i bis ak i weer ak i at te yaa ngi koy jël te xamoo lu ci des kon góorgóorlu bu baax lu am solo la ñu del siwaate incha allah danañ ko gën a leeral